ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokki daayira Nourou Darayni ñu ngi leen di nuyu di nuyoot képp ko xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen yóbbulu bis bi nag tey dañu ubbiwaat beneen bunt te mooy asalaatu muy julli, ndax xam ngeen ni fan yi yëpp ñu ngi woon ci laab, ñëwoon nañ ñoo yéen ci ndox muy laab te mën a laabal, wax nu ñuy jàppoo nu ñuy sangoo nu ñuy tiime, indiwaale seeni farata ak la ci aju lépp. defe naa koy topp da nga ci am lu xaw a leer, buñ doon te bu lépp leeru ci yawit dana am loo mën a jàpp dem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala. ginnaaw laab gi nag dañuy dugg ci julli nag am na danañ ci wax lan mooy àtteem ak xikmaam, leeralit ay ngëneelam. julli borom bi subhanahu wa taala moo ko farataal ci képp koo xam ne nii ab jullit la ba noppi mat mu kalaf ba noppi am xel. moom moo la ko digal ci ay aaya yu baree bari ci biir alquran. borom bi day wax ni fa aqimu salaata inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta. na ngeen taxawal julli, ndax kat julli dees koo farataal ci ki nga xamee ni dafa gëm yàlla, waaye dafa am waxtu woo xam ne nii moom lañ ko fixé, nga xam ne bu jotee wala waxtu woo bu teewee dañ naan la kat waxtu sàngam teew na. bu dee tisbaar ñu ne la teew na, bu dee takkusaan ñu ne la teew na, bu dee timis noonu, bu dee gee noonu, bu dee suba noonu. borom bi wax ni fa aqimu salaata na ngeen taxawal julli, inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquutan. jullikat dafa nekk waxtu woo xam ne nii dees ko waxtool ba noppi nag ci ki nga xamee ne dafa gëm yàlla. inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta. borom bi waxaat ne xaafisu ala salawaati wa salaatul wusta. na ngeen wattanteeg julli yi, rawatina nag julli gi ñuy wax salaatul wusta. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne julli mooy kenu diine. ku ko taxawal nga diine, waaye ko màbb nga diine. asalaatu himaadu diin fa man aqaamaha faqad aqaama diin wa man haddamaha faqad haddama diin. kon julli bu diine nekkoon mbaar, ñu ne mooy kenu bi nga xam ne moom moo ko téye. te xam ngeen ni ponk lislaam yi juróom la, waaye julli moo taxawaayu ñaareel bi. julli moo taxawaayu ñaareel bi. yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni buniyal islaam ala xamsin: sahaadatu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. ba ci njëkk mooy jullit bi seede ni yàlla benn buur la, waaye mu seede ni yonent bi kat wala muhammad kat ab yonenteem la. bu ñaareel ba mooy wa iqaamu salaati, mu taxawal julli. kon gis nga foofu maanaam ci ponki lislaam yi julli ñaareelu place bi la ci taxawee, ginnaaw ba nga seedee ni yàlla benn buur la, muhammad ab yonenteem la. asaka door a ñëw, aj màkka door a ñëw, koor door a ñëw. ñu wax ni képp ko xam ni da koo bàyyi moom julli, sariya da koy rey. rawatina nag mu weddi ne julli moom nekkut lu war, kooku dafa génn ci diine, kooku dees koo war a rey. képp koo xam ni nag danga koy doyadil, boobaa nag yow ab saay-saay bu wér nga. bokk na ci ay xikmaam moom julli, ay xikma yi tax sariya yoonal ko mooy julli day laabal bakkan, waaye da koy sellal
te day tax jaam bi nungu ne moom ab jaam la ngir boo laabee ba pare yaa ngi waaj bu fekkee dangaa war a julli yaa ngi waaj pour déelante ak sa borom ndax boo xësee ba wax allahu akbar rek day mel ni contrat boo xam ni signé nga ko ak sa borom lépp lu nekk ci àddina rek dangay gis ne yow dutoo ko sañatee def doo sañatee wax doo sañatee lekk doo sañatee naan doo sañatee buuse lu dul julli gi dafa pare te loolu day wane ni jamono yi ngay julli yaa ngi dëkkaale ak sunu borom subhanahu wa taala kon loolu rek bu ñu la woon jullil sa bakkan sell jullil ngir sa bakkan laab waaye jullil ngir booy julli yaa ngi dëkkaaleeg borom bi ngir booy julli yaa ngi diyaaleeg borom bi rek loolu rek jaroon na julli waaye julli ki koy def it moom julli dalay tere ay ñaawteef ak yuñ sibi waaye nag ci kaw julli koo xam ne nii dafa ragal yàlla borom bi day wax ni wa aqimi salaata inna salaata tanha anil fahsa wal munkar maanaam fahsa li ñu tuddee ñaawteef yi nga xam ne borom bi da koo ŋàññi boo dee julli yàlla sun borom subhanahu wa taala mën na laa musal ci loolu ak munkar yi nga xam ne dañ koy tere waaye nag loolu kañ lay mën a tere nit ki loolu mooy bu nit ki bu fekkee julleem mi ngi koy teewlu te mu ànd ak dëgg-dëgg ak ragal yàlla julli nag bari na ay ngëneel yoo xam ne nii borom bi subhanahu wa taala dël na ki koy def ci làmmiñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ay addis yu bari yoo xam ne rod na di wax ngëneelul julli yonente bi waxoon na ne rasul amri al islaam wa humuduhu assalaatu nee na woon boppi mbir yi mooy islaam waaye nag kenoy mbir yi mooy julli waaye dëgg-dëggi njobbaxtalu yëkkatiku gi nag mooy jihaad ci yoonu yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne bayna rajuli wa baynal kufri tarku salaati maanaam nit ki li ko xàjjale akub yéefar mooy bàyyi julli bu dee julli daal mën nañoo wax ni ab julli la waaye saa yu julliwul rek daanaka ab yéefar lay doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne yàlla dama digal ma xeex ak nit ñi ba kero ñuy seede ne yàlla benn buur la waaye Muhammad ab yonenteem la waaye ba kero ñuy taxawal julli waaye ba kero ñuy joxe asaka mu ne bu ngeen defee loolu day xasamu minni dimaahum bu ngeen ko defee day seen deret mucc na ci man wa amwaaluhum waaye seen alalit mucc na ci man dara dangaa jëf loo xam ne ni nag àq lislaam da caa war nga rey ñu war laa duma wala nga xas nit ki wala nga jël alali jàmbur yonent bi laaj nañ ko jëf yi yan ñoo ci gën ayul ahmaali afdalu fa xaala mu ne moom yonent bi mu ne asalaatu li waxtiha maanaam julli ci waxtoom bokk na ci li gën ci jëf yi yonent bi ba mu koy misaal ci kanamu saxaaba yi day na wax ni buñ doon misaal julli juróom mi ngi mel ni nit koo xam ne dafa am dex ci biir ci buntu këram bu doon léegi ñu ne dafa am piscine ci buntu këram bu set mu dugg ci sangu juróomi yoon ndax kooku dana dese ab tër saxaaba yi ne ko déedéet mu ne naka noonu julli fa inna salawaatil xamsa tushibu asunub kama yusibu almaawu addarana mu ni julli day demal bàkkaar kam ni ndox di demale ab tër kon nga gis ni kon diggante ñaari waxtu yi ngay julli rek boo jullee tisbaar digganteem ak takkusaan yu jéggal la bàkkaar yi takkusaan digganteem ak timis nga xam ne bu waxtu jeexee dangay set wicc ci bàkkaar dangay set wicc ci bàkkaar yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni amul benn jullit boo xam ne nii julli gi ñu farataal dana teew ci moom maanaam waxtu julli jot nga sentir sa xol ne am na loo war a jooxe nee na nga rafetal njàpp mi toroxlu ci sujjóot yi toroxlu ci rukkon yi
ndara yàlla dafa far say bàkkaar ndara yàlla dafa far say bàkkaar lu feeg nag defoo bàkkaar boo xam ne nii bàkkaar bu mag la su waaye sa bàkkaar yépp sunu borom subhanahu wa taala da koy far kon nga gis ni julli nga ne li mu am ci jullit bi su ko defee kon lii mooy tomb bu njëkk bi ci li ñu ubbi ci julli bu ko defee dees na ñëwaat ci xeeti julli yi nga xam ne ñoo am yi nga xam ne farata la ak yi nga xam ne sunna la ak yi ci naafil ak lu ci aju lépp muy bunt bu yaatu ñan la julli war ñan ñi nga xam ne julli dana leen wàcc ak yooyu yëpp dees na ci ñëw su ko defee lii lañ lay indiloon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngeen bëgg am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.